duñ ci bàyyi xel waaye mën na yàq koor wala am na ci yoo xamante ni mënul yàq koor am na yoo xamee ni duñu xam naka la ñu mën a dimbalee ci koor gi par exemple maa ngi gis benn internaute di laajte est-ce que woor won na sa tiflit yàq na koor. jërëjëf Baye Cheikh ndax da nga indi question boo xamante ni nit ñi dañ koy jàppee lu oyof maanaam lu banal te or que mën na gàkkal li nga xamante ni moom moo di koor koor lu ko yàq yombul koor lu ko yàq moom du ay caaxaan il faut nga lekk tey ko wala nga naan tey ko wala nga ànd ak sa soxna tey ko wala nga génne li nga xamante ni moom moo di sa mani yu nañ ma jéggal si kàddu gi tey ko yooyu yëpp dafa nekk ya nga xamante ni yu yàq koor la donc tey jii nii yëpp jëf yi nga xamante ni lim nañ ko fi day yàq koor waaye am na yi nga xamante ni itam day gàkkal koor maanaam li nga xamante ni day wàññi yoolu koor question bi nga laajte dafa nekk la nga xamante ni dafa bokkul si teggini koor maanaam woor ba pare dajale sa li nga xamante ni moom moo di sa ay taflit ñu jëgal ma si kàddu gi sa gémmañ wonnu ko tay ko loolu boo ko defee sa koor day daal dee dog day daal dee yàqu boo ko wonee boo ko tayee dajale ko ba mu fees sa gémmañ nga tay ko won na ko boobu day dog sa koor mais li nga xamante ni nag tey dafa nekk si suñu gémmañ yi naturellement ñuy wanaasu muy jàll loolu nekkul la nga xamante ni luy gàkkal wala lu yàq li nga xamante moom moo di koor la parce que chaque minute bu ne wala seconde bu ne nga wanaasu te fekk lekk loo wala naan loo mais c'est naturel sa gémmañ la nekk nga wanaasu mais li ñuy wax ne mooy yàq koor gi wala di ko gàkkal mooy nga dajale ko ba mu feese sa gémmañ nga def ko exprès jàllale ko pour feesal sa biir soo ko defee sa koor day daal de yàqu loolu moom amul sax mu dem ñëw beneen question bu ñu jotaat ci internet